di leen ko ñaanal saa su ne di ko ñaanal réew mi ndax ñun amuñu lu dul Sénégal. mbokk yi dama def vidéo bu gàtt bi pour waxtaan ak waa Sénégal yëpp waxtaan ak sympathisants yi waaye waxtaan surtout aussi ak militants yi. defe naa bi yàlla defee li muy def mooy jël lu toll ni Sénégal teg ko suñu loxo jaarale ko ci élection président Bassirou Diomaye Diakhar Faye en mars 2024 booboo léegi def na at ak genn wàll diggante bi président Diomaye Faye di jël pouvoir gannaaw prestation de serment ak tey ji def na 18 mois loolu mooy at ak genn wàll nag ci mandat boo xam ne juróomi at la bëri na lool waaye tuuti na lool lépp a ngi dépendre ci ban angle nga ko jàngate. ci at ak genn wàll googu man Ousmane Sonko en tant que président du parti Pastef les Patriotes sama wax néew na lool déggu leen ma lu bëri ci cëru président parti laa wax li ëpp ci li ngeen ma gis ci cëru premier ministre bi nga xam ne mooy ndombal tànk bi ñu ma dénk ci tur boobu laa defee li may def. boo ci génnee jamono élection législative yi nga xam ne moment politique la woon da ci def lépp déggu leen ma woon li ko waral nag lu bëri la am na luñ ci mën a wax fii am na loo xam ne jarul ma koy wax waaye xam ngeen ko waaye li ci gën a gàtt mooy dañoo ñëw doon réew boo xam ne umpulatul benn sénégalais ci conditions yi ñu ko doonne ci jafe-jafe ci yàq gu xóot ci salfaañe xaalisu réew mi ci bor bu kenn xamul fuñ ko dugal ak ci yeneen ak yeneen. ma jàpp ni donte sax bu doon sax dañoo ñëw jël réew mi fekk ko mu mel ni mu waroon a mel suñ koy joxe da doon laaj weer yu njëkk yi at bu njëkk bi ñu wàññi politique bi bu baax te jublu ci liggéey bi donte ñaari dafa ànd ndax action d'état ak action politique ñoo ànd rawatina nag bu dee yaa yor état mais ñu jàppoon ni baax na ñu sëgg ci loolu. ñaareel bi mooy bañoon ñaari cër yooyu jaxasoo ci anam goo xam ne amaana sax mën na am lu mu gêner ci liggéeyu président de la république. ñu jàppoon ni donc yu bëri mun nañ ko xaw a tënkandi sëgg ci liggéey boobu. ñetteel bi nag mooy am jotu seetlu jotu natt ba mën a def xayma. jàpp nañ nag ni jot na gannaaw fukki weer ak juróom-ñett am nañu lu doy sëkk ci mën a def xayma am nañ lu doy sëkk pour mën a mu dellu si ci yéen waxtaan ak yéen. xam nañ ni sénégalais yi namm nañu suñu kàddu politique ña ngi ko doon xaar boobu ba léegi moo tax ñu am yéene ni incha allahu bu ñu fi yàlla bàyyee samedi 8 novembre 2025 fas yéene nañu amal ndaje bu mag a mag a mag a mag a mag ndaje boo xam ne tuddeewu ma ko méga meeting tuddeewu ma ko giga meeting waaye dama bëgg ñu def ko tera meeting. mooy ku xool jaar-jaaru Pastef ak ni mu doxee progressivement ba yegg si fii dafa am ay rendez-vous yoo xam ne ça a été des rendez-vous marquants su dee ci wàllu daje. boo ci njëkk mooy meetingu place de l'Obélisque bi nga xam ne ci la ñu présenté woon suñu programme wala suñu livre vision solution pour le Sénégal. ñaareel bi mooy meetingu Kër Massar bi nit ñi di tuddee le fameux meeting de Kër Massar nga xam ne fa la
li gën a dëgër ci résistance bi fa lañ ko toggee ba mu andi ñu fii ñu nekk nii. bii nag ñu dëgmal ba fa war a nekk benn ci rendez-vous yooyu boo xam ne rendez-vous bu ni mel musta am Sénégal, aussi bien ci organisation ci mobilisation que ci fond bi mooy lañ fay waxtaane. moo tax may woo képp kuy patriote képp kuy sympathisant nga mobiliser wu ci bés boobu. soo gisee ñu tànn def ko fële ci parkingu stade Léopold Sédar Senghor mooy dañoo xool fu ne foo xam ne war nañ faa mun a am daje bu dajale lu tolloog dayoo Pastef, waaye xool nañu place jafe na ci Ndakaaru moo tax ñu décidé ko def foofu. mbokk yi bés boobu bés bu am solo la parce que il y aura un avant 8 novembre 2025, il y aura le 8 novembre 2025, waaye il y aura surtout un après 8 novembre 2025. Pastef bi ngeen xam yéen miin ko te musul dem nag waaye dafa fekk rek am luñ doon defar te mu àndloon ak yenn yi. Pastef boobu mooy dellu si le 8 novembre te à partir de 8 novembre nag bu dee Pastef bi muy nekk opposition la meloon ni mu mel tey Pastef nekk ci pouvoir dinañ wane ni Pastef googu li mu amoon te téye ko ba mun a jàkkaarloog jaaykatu doole boole kook li mu téye tey ci li ko Sénégalais yi dénk loolu mooy soppi Sénégal ba faw. loolu tax ñu woo leen foofu bés ba nag dinañ ci waxtaanee lu bëri waaye mun naa leen ci limal ñetti pàcc. incha allahu dinañ fa waxtaanee état ndax yor nañ ko 1 an et demi lu bëri xew na fi du ma dugg ci détails yi lépp ñu ngi koy defee ci bés ba. dinaa leen jagleel waxtaan bu xóot bu yaa ci état ak li ko wër yépp nag ci bépp fànnu état la cay dox la ca doxul lay gàllankoor li ñu def li ñu war a def lépp dinañ ci waxtaan. ñaareel bi dinañ waxtaane politique ci anam gu yaatu. ñetteel gi dinañu waxtaane parti bi nga xam ne moom la ñu bokk muy Pastef te ci ni ngeen ma xamee ba taamu ma mooy waxtaan gi dina doon waxtaan goo xam ne dina lalu ci dëgg, dina lalu ci transparence, dina lalu ci waxtaan goo xam ne du ànd ak ay nëbbante ay làqwante waaye dina doon waxtaan boo xam ne bu ñu fa jógee kenn ku ne di nga xam à quoi en tenir te gëm naa ni bu ñu fa jógee lépp day changer ci perspective yi. moo tax bu ko kenn raté ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen remercier it ndax fan yi yëpp maa ngi jot ay message maa ngi gis yëngatu bu bëri gannaaw bu ñu yëglee ni suñu yaram dafa sutante may dalal xelu ñëpp nag jàmm rek alhamdulilah. liggéey bi bëri na te ay at a ngi nii jëluma benn jour de repos rawatina bi ñu jëlee nguur géeg léegi jëluma benn jour congé. liggéey bi métti moo tax semaine bële bi ma toogee ba sentir yaram gu diis ma bind président de la république ne ko dama fas yéene jël 4 fan ba juróomi fan ci semaine bii ñu nekk boole ko weekend bi pour noppalu tuuti doog a mën a jëlaat liggéey bi. donte moom président de la république waxoon ne gouvernement bi yëpp ne kenn ku nekk jël quelques jours de congé waaye dama faralu di jël congé man damay liggéey ba sentir ni sama yaram mënatul ma xool nu may noppaloo. di ko gërëm it ndax keroog bi conseil des ministres bi jeexee fii la jubal si directement ñëw nemmeeku si loolu suñu diggante la boo xam ne umpul ñëpp kon di dalal xelu ñëpp du jàngoro du feebar bu tax ñu wax waaye soxla woon noppalu 2 fan 4 fan rek la bu altine ñu reprendre liggéey bi ci jàmm. ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla li ngeen di ñaan mu jëm ci ñun yàlla nañu ko yàlla boole lépp lu ci baraka
lépp lu ci yiw lépp lu ci aafiya yal nañu ko yàlla boole te tasaare ko ci Sénégal yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.